léegi dañuy dugg si làmb ji ba léegi ndax génn guñ ndax ku toog ak mbër il faut nga wax si làmb ji da nga gis ki nga xam ne mooy Bébé Diène yàlla def tegg na ko natt bi keroog mu ñëw estat yëngal def retouram en tant que mbër tey looy wax noonu si ki nga xam ne mooy Bébé Diène. waaw Bébé Diène li ma si xam nga man foofu laa yaroo Dakar Plateau laa yaroo man ak ñoom Seexu ñooñu Bébé Diène ñun ñëpp ñoo bokk nekk xam nga man ñoom Mbaye Guy gi ak Nokia moo tax ma dugg si làmb Mbaye Guy gi ak Nokia ñoom ñoo tax ma dugg si làmb comprendre nga kon nga xam ne man plateau fa laa defee sama carrière sama pap fa la dëkk yaa ngi dégg kon Bébé Diène dañ koy wax ne ko xama Sénégal bëgg nañ ko àdduna bëgg na kon ginnaaw yàlla dogal na gën a ci tolof fi rek mu gën a ñagaat boppam rek xama bañ a xeeblu boppam quoi ndax nit ku ne tamit xama ndab boo ci fotaat ci rek bu yàggee yaa ko tey quoi waaw ñu ngi koy ñaanal xama yàlla defal ko carrière jàmm xama mu gën a toogaat ak safam waxtaan xam affaire moom day métti trop yenn saa yi mais tamit bu métti bu tax nga def la warul def quoi waaw nga jaayante ak sa xol ak sa gëm-gëm quoi toog gérer moom borom baax la te champion la quoi moom gaynde la dina ko gérer. borom baax la ki nga xam ne mooy Bébé Diène gannaaw bala yàlla tegee li nga xam ne mooy natt bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga bañ fa delluwaat di ñaan képp koo xam ne bokk nga di ñaan rek. waaw waa Campenal dañ maa woo kër musuma fa dem nag mais vraiment dañu di indi sama numéro woo ma waa Campenal ñu ne ma yàlla xam ne dañu toog di ma seetaan foofu noonu affaire yooyu noonu maa ngi di nuyu gars yi nekk ci prison bi yëpp yàlla xam musuma fa dem nag mais dañu di yéen sama numéro woo ma musuma dugg police na leer dañu di yéen sama numéro woo ma yàlla mu fa dugg te képp ko fa nekk demee yàlla nga génn quoi mais maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp gars yi fa nekk ñoom Abdaat gars yi ma doon woo daal jaajëf. waaw gis nga waaye ñaanal képp ku nekk prison yàlla def la nga génn fa ak jàmm ñaanal la nga fay gaaw nga bañ faa gaaw a delluwaat. waaw ñu ngi may wax sax pour ma waxal leen gars yi ñu jàppal leen ci affaire ventilo ak ay matelas ak ay selennement ki kilot quoi. waaw en tant que porteur de voix il faut mu nga am wax loolu. waaw maa ngi ñaan xam en tant que porteur de voix 5 tonnes dof bi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk si camp yi policiers yi xam nga ndax vraiment dañ maa woo quoi musuma fa dem ñu liggéey sama numéro woo ma ne ma 5 tonnes ñu bëgg foo toogate nga wax ne ñun ñu nekk ci prison yi sonn nañ trop pour ñu jàppal leen ci ay ventilo ay matelas ak ay kilot ak ay tiset loolu moom wax nañ ma ko quoi nee nañ tàngoor métti na foofu trop di sant ñi ma doon woo foofu ñoom Ndiaye xama ñoom Abdaat gars yi nekk foofu noonu daal maa leen béggee ak képp ku fa nekk daal yàlla na suñu borom génne te yàlla boo fa delluwaat képp ku tëdd ci hôpital bi tamit xama yàlla na suñu borom fëgg sa bopp daal vraiment